am na benn oto bu nit ñi miin ñi ci dugg di dem Saalum ñi ci dugg di dem Casamance ñu di ko wax Cheikhou Chérif xam naa ne boo déggee Cheikhou Chérif dana am lu ñëw ci sa xel wuteel lool nag ak Cheikhou Chérif bu 1999 lu la boole woon ci Cheikhul Chérif bi ba nga mujj nekk élément moteur bi Cheikhou Chérif bi muy commencé di feeñ Sénégal Makka la ma fekk nekkuma fi léeg-léeg rek ñu jàpp télé Sénégal ma gis ko ñu ne coow Sénégal nit ñi di coow muy jàng benn bayit du alquran bayit poésie yo ma ñibbisee maa ngi de Castor boobu téléphone fixe laa yor fixe maa ngi toog ak sama yaay ak sama sœur bi musu soose moom mu ngi sey bustaan Kaolack góor gu ñuy wax El Hadji Daouda Diouf docteur la docteur Daouda Diouf war nga koy xam moo ma téléphoné Oustaz Taïb ma ne ko way mu ne ma heureusement jot nañ ma waxoon na nga dem Màkka ma ne ko mais ñëw naa biig mu ne ma daal defe naa xale bi xam naa ni gis nga ko ma ne ko waaw dégg naa ko de nekkuma fi Màkka la nekk dégg naa coow li de mu ne ma waaw parce que daf fi war a ñëw gis naa bande annonce bi daf fi war a ñëw ma ne ko mais c'est bien mu ne mais ki ñu waroon a traduire kooku dafa nekk Gorée dañu ko woo ñu ne dafa tukki mais fii ñu toog ci réunion comme que alxuraan lay wax ñu doon xalaat bu fekkee yow man ngay ñëw pour nga traduire ñu ko en tout cas dinañ ci sawar man leen amul benn problème nga dem fan la ñu ne ma Liberté 3 ma jël taxi boobu yoruma oto ma jël taxi dem Liberté 3 dem Liberté 3 fekk fa waa RTS caméra yeeg ñëpp Babacar Diagne moo leen yebal ak beneen shérif dama fàtti tur bi shérif bu mag xaritu sëñ Saliou la woon ak may rek ñu yàgg ci Cheikhou Chérif fu tuuti pour mu leer xaritu sëñ Saliou la woon naar boobu kilifa la Mauritanie bi mu ñëwee ma fekk naar bi toog arab lañ doon wax ma ne ko man dama dewoon Makka xale bi nag awma ci moom ay information yu doy naar bi ne ma man déglu naa ko muy jàng alquran bu leer fi riwayati Hafsin an Asim alquran dafa am riwayatu Hafs ak riwayatu Warsh xeeti jàng la naar bi ne ma xale bi déglu naa ko fi riwayati maanaam léegi fii maanaam ci riwaya Hafs an Asim ma ne ko man mosumay dégg muy jàng aaya naar bi ne ma déglu naa ko mu ngi jàng alquran bu leer na ko d'accord avant naar bi dama doon gëstu parce que Sénégal dañ ko defoon kéemtaan Cheikh Charifoudine Al Khalifa est venu, il a parlé et il a convaincu les milliers de personnes qui avaient toute activité cessante rallier le stade Iba Mar Diop. ku nekk naan xale bi nii ma gëstu di xool ñen ñoo mos a nekk xale di jàng alquran parce que bëgguma xale bi Sénégalais yi jàpp ko ne bon nangam. mais noonu ngeen ko doxalee maa ngi ñëw boo ma dégloo rek ma waxal lépp. waaw. saa ma am ci lu ma ci làqutu wala lu ma ci nëbbu boo ma tey soo daal boo ko dégloo yëpp leer. na leer. ma gëstu ba xam yan indi naa sax yonent Yàlla Isa bi muy wax inni Abdullahi ataniyel kitaabu mu ngi ci berceau bi berceau. Seexu Sare fa ko mag foofu. wa indi ku ñuy tuddee jurey ji encore indi ku ñuy tuddee taba i ca Iran indi ci ñu bari ñoo xam ne Seexu Sare moo leen mag à bas âge lañ daan jàngal nit ñi alquran te alquran nit mënoo ko jàng ba noonu yónnent miracle la alquran kenn du ko dépassé yónnent alquran kenn du ko dépassé ma indi yooyu pour delloo si nit ñi ma waxtaan ci Chérif ñu waxtaan 1 heure de temps mais fi ñu waroon a duggee ci débat bi avant ñu ci yegg journalistes yi nañu 30 minutes la ñu joxoon jeex na man leen nag mais ñun li ñu waroon a développé dëgg développé wuñ ko biñ ñëwee waxu Babacar Diagne ne leen bu subaa dellu leen ngeen jox leen 1 heure de temps pour mu leer ma toogaan ñu woo ma ne ma Babacar Diagne nee na ngeen ñëwaat. mais mujjul leer. maanaam su ngeen ñëwee mu leer waaw maa ngi ñëw rek su ngeen ñëwee dina gën a leer dafa am lu ci nit ñi bañ ak lu ci nit ñi bañ a wut mais pour man lu leer naa ñu ne te ba ma dégloo dinaa la wax li ko teree leer boo dégloo tey soo yëpp leer. mais am na lu leerul. mais ma tuuti. xanaa da nga koy bañ wala nga nangu ko boo ma dégloo rek ma wax la. léegi bi ñu ñëwee ñu def bande annonce bi jàpp date bu muy ñëw boo xoolee bi mu toogee maa toog côté
imam Maodo Sylla toog côtéem Abdou Latif Guèye yal na ko yàlla xare àjjana toog côtéem xale bi di jàng suratul hajji saar boobu sax ci lañ toll ñun tey suñ tafsir bi yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalati saa'ati shay'un azim yawma tarawnaha maanaam léegi ni nga koy waxee gën a leer ne ko xale bi doon waxee de non xale la ah mais mu tuuti xale la waaw wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaba Allahi shadid yawma tarawnaha tas'alu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaba Allahi shadid mooy premier aaya bu Seexu Sarifu jàng bu damoon yax mën na leen lim jàng baaxul parce que loolu mu fa yóbbu maa ngi ñëw ma traduire ko ne suratul hajj la tafsir aaya bi man Tayib Socé Iba Mar waaw defe naa wax na fa yeneen hadisu yonent bi mais man maa introduire keroog waaw Ahmad Bachir Kounta mii waaw 1999 boobu Oui. maa toog ci studio bii Oui. ci ndimbalul suñu ancien directeur Mamadou Baal waaw maa jox kaddu oui kii nga xam ne mooy El Hadj Bachir Kounta Waaw. yàlla na ko yàlla yërëm Oui. waaye damaa sukkandiku woon ci ku mel ne Sidi Lamine Niass mi ci àndutoon ndax liiroon naa journal boo ma bi may ñëw dégloo fii. rek boo ma waaye dégloo Sidi àndu ci woon boo ma dégloo ma expliqué Waaw. dama la boo dégloo Tayib Socé yëpp leer man Waaw. en fait laa xam li ci xew waaw xam nga man xaw ma woon mais en fait laa xam ne dafa am combat bu ci xew Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla xare àjjana doomu Sidi Lamine Walf Fadjri ñëw nañ interview ma daaw rek ci documentaire buñ doon def ci Walf Fadjri mais taxutoon mu ànd ca maa ngi ñëw Sidi d'accord ci woon dama lay expliquer dama la bëgg a wax lii ñuy tudd si Sidi Lamine laa la bëgg a wax ne la daaw année passée doomam Salma ñëw na fekk ma i rajo interview ma ci Seexu Sarifu papam booba génn na àdduna li ma wax nii laa wax parce que dañ bëgg mu leer waaw man du ma jëw sax kuy dund rawatina ku génn àdduna dama lay waxal waaw ñàkk d'accord ga du ñàkk d'accord ci Seexu Sarifu xam nga ci kan la d'accordul ci Abdou Latif Guèye règlement de compte la woon ak Babacar Diagne Sidi Lamine la woon ak Ablaye Ndiaga Sylla bu sud dama lay waxal lu Sénégal yi yëgut te ma xam ko mais Sidi li mu waxoon lu nit déglu mën a ma wax nangu la may ma tuuti Ismaïl Sidi contrôle Seexu Sarifu mais dafay fekk xale yoo xam ne jàng nañ la Seexu Sarifu bi mais jàng soo ma dégloo ma wax la xam nga yow dama lay expliquer ci sama commence wax ne la yow laay déglu dama ne la xale bi waaye Sidi it amoon na raison waaw non boo ma dégloo ma wax Yow laay déglu. man waxuma kenn am na raison parce que man werentuuma déglu naa la dama ne la biñ ma wooyee ci xale bi waaw Sénégal yi boo ko def miracle waaw nee naa la gëstu naa ñu ko gën a doon xale doon jàng alquran pour bañ ñu yóbbu ko fu mu yeggut dégg ko yow xanaa déggoo li ma wax loolu nag li nga gëstu noonu la ñu Sidi Lamine leeral ne am na gone yoo xam ne ñoo ngi waaye ci daara man yi ci sama biir waxtaan nee na man bi ma doonee xale Waaw. man ñu dugal ma daara may jàng Seexu Sarifu maa ko dàqoon na tari foofu te loolu wax naa ko waaw léegi lu taxoon mu nekk bëgg a nekk événement nag Sénégal lu ne xew na fi waaw Ismaïla may ma tuut dañuy waxtaan Sénégal lu ne xew na fi Sénégal ku ne ñëw na fi Sénégal màggal nañ ku ne waaw xale bi jógee Tanzanie ñu ne alquran lay jàng doomu Sidi Lamine bi ma ko laajee fan daaw daf ne mu ñëw ngeen dalal ko 7e étoile ma ne ko bu del su woon ren 10e étoile lañ koy teg ngir aaya alquran yi nekk ci xale bi mais bu ñëwaatoon du mel ni non meloon mais de waaw d'accord mais yow comprendre Tayib Socé fi waxee waxuma mu mel nam meloon mais dama ne bu del si woon dañ koy teg ci 10e étage ngir aaya alquran yi mu doon jàng xëy na Sénégal yu xam fi may waxee ak sama engagement man personnel jamono jooju alquran la xale bi indi alquran mooy téere bi gën ci téere yi mooy kàddu bi gën a màgg ci téere yi yëpp Waaw, Sénégal maa ngi ñëw Sénégal teeru nañ fi caaxaan kat bu ne kon su nit jëwee yenu alquran Sénégal dañ ko war a teg ca kaw Waaw, mais- waaye Ismaïla ma ngi tuuti yow rek laay déglu waaw dañ sax. continuer waaw nañ ko loolu sama gis-gis yow miin nga Saalum man nee naa Saloum pire la xale yu ndaw da nga leen di gis yoo xamee ne ci man boobu Saloum laa génnee waaw Tayib Socé mi ngay waxal Saloum la génnee may mu tuuti te sama daaray bàyyi nee naa la xale bi maa ko dàqoon a jàng alquran foofu samay doom personnellement man am naa ñaari doom yu mokkal alquran yu ma tuddee yónnent bi waaw yow daal seen alquran a gën a leer alquran Seexu Sarifu foofu Te kon loolu doonut lu ma yëm yow maanaam mais loo ñuy tontu ci ñuy wax ne du vrai Seexu Sarifu bi la fi indi loolu man du ma dugg ci Jatu Cissé Coulibaly demoon na bitim réew demoon na ba Tanzanie may ma tuuti man dama am information après
jour bi ñuy def suñ dernier débat fii RTS. waaw Pël Fuuta yi nekk ci sous-région bi dañ ma jox xam nga boobu lan moo xaw DVD xam nga DVD. waaw kasetu DVD bu Cheikhou Chérif toog ak Kadhafi. même Cheikhou Chérif bi ñu leen indi di toog ak Kadhafi Mamadou Kadhafi Libi ni mu def fii daf ko def Libi Kadhafi jël ko yeru ko te ci nga maa ngi ñëw Kadhafi rek mooy seul président boo xam ne Libi comme mokkal alquran daf koy considéré comme diplôme université lan lañ ci jublu it man awma réponse bi xam nga man indiwu fi Cheikhou Chérif man dañ maa woo pour ma traduire ko rôle boobu da nga ci joué ñi ko fi indi c'est télévision Sénégal waaw suñu ancien directeur Babacar Diagne merci beaucoup kooku nag la ñuy laaj ne ko loo ci jublu moom ak Abdoulatif Guèye mais man ñoom liñ ci jublu man loolu xaw ma ko kon yow daal rôle traducteur nga ci taxawee merci rôle traducteur xale bi it yéemu la woon non mënu ma yem ndax gis nga ay tout tànk xale wala bi toll woon xale nga bi ci mënu ma yem man li ma doon def mooy ay yi muy jàng rek lay leeral mais man Cheikhou Chérif mënu ma yem mais Oustaz lii